xam nga ni Youssou Ndour xamul Badara Gadiaga affaire xam na kii mooy Badara Gadiaga mais amul ak moom relation maanaam Badara Gadiaga amul numéro téléphone Youssou Ndour. loolu laa la bëggoon wax. keroog xaw ma lan lañ doon wax amul numéro téléphone Badara Gadiaga. mu ne ma voilà yorul numéro. c'est-à-dire bu ñu gisee Youssou Ndour dina xam ni kii mooy Badara Gadiaga Badara Gadiaga xam ni Youssou Ndour dinañ ñëw mais sekkuñu loolu maanaam waxuñu nekkuñu ay xarit maanaam. est-ce que xam nga ni Youssou Ndour xamul Badara Gadiaga affaire xam na kii mooy Badara Gadiaga mais amul ak moom relation. maanaam Badara Gadiaga amul numéro téléphone Youssou Ndour. loolu laa la bëggoon wax. keroog xaw ma lan lañ doon wax amul numéro téléphone Badara Gadiaga. mu ne ma voilà yorul numéro. c'est-à-dire bu ñu gisee Youssou Ndour dina xam ni kii mooy Badara Gadiaga Badara Gadiaga xam ni Youssou Ndour dinañ ñëw mais sekkuñu loolu maanaam waxuñu nekkuñu ay xarit maanaam Sonko sincèrement. Lamine nag man neexul mais Lamine man sonu ma bàyyi la. bul bàyyi buur bul masa bàyyi. non Lamine baa ma bàyyi. non buur du ma bàyyi nga bàyyi. toogoon naa fi ne damay bàyyi. bul ko def nag bul ko wax sax. mais Lamine lii mënul nekk Lamine. góorgóorlu bu jërëjëf. man ci waa ji laa gisee koo xam ne maanaam man waa ji laa gis ci moom nit koo xam ne yow maanaam sag noppi daa ëpp jaamu ci yow maanaam yow ngay noppi daa ëpp jaamu ci yow ngay wax quoi parce que saa yu génnee di wax waa ji dina def la Cheikh Bara doon wax quoi nee na Youssou Ndour xamul Badara Gadiaga quoi wala bu ko xamee xam na ko nii en tant que Badara Gadiaga su ko gisoon dina xam ne kii Badara Gadiaga mais à part ça nee na amuñu ay relation waaye man damaa gis vidéo bii ma leen tegal nii Badara Gadiaga toog Youssou Ndour toog Bouba Ndour toog ñuy waxtaan di reetaan man de loolu mosuma ko am ci Youssou Ndour man soo ne Youssou Ndour xamuma ma ne la waaw parce que Youssou Ndour xamuma man maa ko xam mais nga ne ma Badara Gadiaga Youssou Ndour xamu ko am na numéro wala amul numéro moom loolu leeruma waaye xam na ko xam gu wér sax nag laa lay wax waaw ndax war naa la vidéo buñ bokkee jotaay te jotaay bi daawet bu doon ay mbooloo fa daje sax nga dama wax waaye jotaay ñetti nit ak kii filmé ñi muy ñeent c'est que yéen di mën daal wax dëgg yàlla man waa ji moom kii moom ko war a noppalu la quoi parce que gis naa ko muy jéem a diaboliser di jaxase ay jaxase yu metti sax seen émission jàkkaarloo yi xam naa ne nag peut-être comme Badara mu ngi si kaso bi xam naa dañ ko indi pour mu fatt foofu quoi ndax ñoom seen émission bi dafa am benn objectif boo xam ne dañ koo am ci émission bi mooy il faut que ñu am kenn koo xam ne kooku moom mooy xëpp yamb yi gouvernement bi te loolu bu fa Badara nekkul ñeneen ña fa des dañuy ñëw xaw a def affaire diplomatie raayal ci kaw nii waxaale seen soxla mais il faut que ñu am koo xam ne moom nit ko amul jom lay doon nit ko amul dignité lay doon nit ko amul fulla lay doon nit ko ñàkk jom lay doon koo xam ne moom fenn ak naan ndox lay yemale il faut ñu koy am muy toog ci côté bi di yàq deru état bi wala muy yàq deru Ousmane Sonko sax laay wax parce que ñoom seen problème Ousmane Sonko la léegi nag remplaçant laa gis foofu quoi maanaam comme Badu dem na xam nga Youssou Ndour wayoon na ko fi wayoon na fi Badu dem na Alioune Badara dem na Badu dem na Alioune Badara dem na yéen ngi fàttali ko wayam boobu damaa yaakaar na comme Badu dem na nii mais fi ngeen génnaat tamit nooyul de waaw parce que nag waa ji ngeen fi indi kii sa waaye kii daa mën a wax lu dul dëgg de mais ñoom loolu moo mënul ñàkk ci seen émission xam nga ñu ngi wax naan émission bi sénégalais yi ñoo ko bëggal seen bopp émission bi sénégalais yi ñoo ko defal seen xol seen bopp mais ñoom gis nga seen ligne bi ñu nekkoon depuis jugewuñ ci ba léegi bari na ñu fay dem ñoo xam ne ñu ngi toog di seetaan émission bi seetaanuñu kenn
donte ne dañ fay toog ñuy wax Ousmane Sonko lu leen naqari sax ñoom di dañ kumpa mën na leen faa yóbbu da ngeen xool imaginer commencé leen ko ca Birima ñoom il faut ñu teg fi koo xam ne moom Sonko du dégg jàmm mukk si làmmiñam ca Birima ba fa Birima demee nekk fa ba xëy benn jour toj ay kaas ñu xam ne Birima mii mënatu faa nekk mooy ba mu fi taxawee ne Macky Sall moo ma yebaloon jàkkaarloo yéen a ngi koy fàttaliku moom Birima mu wax ci làmmiñu boppam ne Macky Sall moo ko yebaloon jàkkaarloo pour mu ko fay défendre maanaam moom moo ko fa yebaloon xam nga man comprendre naa leen émission am ñu ne invité nañ kii Abass Fall wala invité nañ maître Ngagne Demba Touré wala ñu dem défendre projet bi défendre Sonko défendre Diomaye comprendre naa loolu waaye chaque vendredi nga am fa sa temps boo xam ne temps bu doy lay doon képp ku ñëw pour wax ci état bi ni muy doxee wala ku ñëw pour wax ci opposition bi yow moom yaa ngi toog di ko xaar chaque vendredi yow yaay doon défense bi ba noppi li ci gën a garaaw arrogance bi ñuy ànd ak réewande bi da ngay dem ba nga xam ne nit bu am fulla ak fayda ak am dignité tuuti ak bañ ku la yàpp ñoom bu ñu la invité da ngay bañ a dem ndax kooku jamono yi Birima laa leen di fàttali ay invité yu bari ay nit yu bari invité nañ leen ñu bañ a ñëw ndax xam nañ ne bu ñu fa ñëwee Birima dina leen saaga dina leen ñàkkal kersa dina leen dépassé ba Birima taxawee ne Macky moo ma yónni woon ci émission bi dèjà mënatu faa continuer parce que toj na kaas yi ca lañ demee indi Gadiaga nag mu ñëw def nii transmet daal di changer affaire yi mu ñëw jël place Birima di saaga di wax lu ñaaw di xaste di yàkkalu nit ñi lu mel ne xeme léegi nag en attendant xaw ma ñaata semaine wala ñaata weer wala ñaata at lay def si kaso bi peut-être ñu ne kenn rek lañ gis fii koo xam ne moom peut-être mën na ko remplacer ba keroog muy ñëw peut-être muy waaj moom dafay tàggoo woon ay tàggoo yu bari sax waxoon na ne bàyyi na di wax ci place publique bi bàyyi na génn di à chaque fois bu tàggoo ba mu neex ko mu ñëwaat léegi nag ñu ngi xaar ba xam vendredi bii di ñëw da ngay toogaat ci plateau bi su toogaatee rek xam leen ne la ma leen waxoon ñëw na mooy moom moo ko fas yéene remplacer mooy mënuñoo ñàkk koo xam ne day waxal Sonko lu baaxul mënuñoo ñàkk koo xam ne day wax ci Sonko lu bon lu ñaaw luy dagg xolu patriote yi mënuñu koo ñàkk suñ ko amatul léegi seeni vie wàcc léegi nag fuñ ko mën a trouver dañuy dem trouver ji ko fa léegi ñu ngi xaar ba xam vendredi bii di ñëw Yérim day ñëwaat toog ci plateau bi wala bu dee toogu fi ñu xam ne invité la woon mais bu leen ko fi indiwaatee mu toogaat nag xam leen ne waxi Moussa officiel ji ñëw na waaw ñu ngi xaar ba vendredi yàlla nañ fi yàlla bàyyi mais gars yi da ngeen ma doon laaj sama câble yi nga xam ne moom laa leen doon annoncé fan yi yëpp maa leen koy annoncé nag câble yi egsi na léegi nag bii yoon indi naa si lu doy sëkk nag lii moom yaakaar naa ne bii yoon doo leen gaaw a dégg ma ne leen jeex na parce que indi naa si lu bare mu ngi nii sama côté indi naa si lu bare macha allah câble yi mu ngi jar 7500 livraison bi gratuitement la xam naa ne nag di ngeen wax câble yi dafa cher ñenn ñi dinañ ko wax mais dama leen wax ba sonn ne leen li ngay jënd ay câble ci weer bi wala ci semaine bi wala ci at bi yëpp boo ko dajalee budget lay doon te câble bi boo ko xasee ba am man gëm naa ne tàqale ko nga ak jënd câble man moom loolu gëm naa ko ndax câble bi voilà am na bu ma ci daaj mais dinaa leen won vidéo bi comme ni ma leen koy faral di wane câble bi daal loo leen gis ci vidéo bi xam leen ne moo nekk ci câble bi câble yaa ngi nii nag yor naa ci lu doy sëkk képp ku ci bëgg danga may def signe ci numéro boobu WhatsApp la nga def sa commande nga wax foo nekk ñu indil la ko incha allahu rabbi 7500 lay jar livraison yi gratuitement la gaaw na ngeen am ci câble yi ngeen mën noppaliku ci jëndum chargeur bu metti bi xam naa ne jënd ngeen ay câble ba sonn comme ni ma ko daan jëndee ba sonn mais cette fois-ci noppaliku naa ci jënd câble yéen nag damaa bëgg ngeen noppaliku ci moo tax ma indi ci lu doy mënoon naa ci jënd benn kese pour man mais dama xam ne yéen di ngeen koy soxla comme ni ma ko soxlaa moo tax ma indaaleen leen ci léegi nag maa leen di xaar ngeen message ma WhatsApp. suñ daam ne ma dafa am jinne yu dugg studio way ma album 11 titres dinaa ko laaj ndax son yooyu mën nañu cee tegal mbokk yi bu ngeen bëggee dégg tey wayu jinne topp leen émission bi dañu waxtaanee li xew ci dëkk bi. mu may ñu rek ñu yeggali ko parce que xam-xam la ñu bëgg a waxtaanee mais suñ daam yaakaar naa yaram moom dafa teel a tàng
ndànk rek ndànk. lan moo xew ba nga naan ndànk am koy waxal. waaw bu ma tàngee rek en général kinne yi dañuy ñëw. sa gars yi di ko nii. waaw bu ñu ñëwee rek te ñoom bu ñu ñëwee daanaka li ñuy def mooy bu ma leen joxee ndigal rek kamaat leen def yëf yi émission bi yàgg. jinne xale yi wala mag ñi. jinne xale yi waaw. ñu am samay taalibe. mag ñi gën a tranquille xale yi. waa mag ñi bokkul mag ñi dañoo xam lu bëree bëri xale yi nag ñoom dañoo xaw a sob tuuti. nga ne ma sa jinne dañ laa defal albumu 11 titres way la ko. waaw samay jinne duñ moroomu duñ moroomu waykat yi bokku ñoo waykat yi sax man samay jinne baat yi dañoo neex. ah bon samay jinne seeni baat dafa neex te niñ may riimale xasida beneen mbir la. ñoo son yi ngay wax nii naan ay jinne lay wayale son man samay jinne ñoo dàq jàng nit xasida ni ni riime xasida beneen mbir la te dañ may jàngal man samay son yu ci bëri sax may déglu samay jinnee koy jàng. sëriñ Abdoul Aziz Mbacké di setti jàmbaar ja doomi Cheikh Mouhamadou Lamine juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim ak Cheikh Sidil Mukhtar Mbacké sëriñ bi nag doon ne woon ca maamam fas gu yéeme fas gu baax fas gu doy waar yow mi nekk ci biir réew mi maa nga nekk diaspora bi te yàgg a jëflante sëriñ bi xam nga ko Cheikh sëriñ bi fas gi ana sunu fas gi. bisimilah sëñ buur fas gi mooy fasu néew kattan gi nga xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam ji tedd ja Cheikh Sidil Muxtaar ndax kat dañ koo fekk te Mbàkke Kajoor amoon génn góor gu ñëwoon doon ko tawatum néew kattan sëñ bi fabu fas jox ko ci ginnaaw ba loolu jàllee ci lañ jëlee fas gi suñu maam Cheikh Sidil Muxtaar fas gi nag fasu néew kattan la moo xam nit ki day sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkaraam di delluwaat ndax kat wàllu néew kattan day loo xam ne gàllaaj maam day tawat joo xam ne tawat ju doy waar la waaye fas gi waxtu ko nit ki takkee géej naa ko Cheikh Mamadou Lamine Bara takk léegi gis léegi ndax gàllaaju faskat day gàllaaj gu yéeme ko mën la biirun baarun saxit mujj ba xaaf janna fa xeeti baat yooyu day baati jet te fas gi moo xaatim bi ñooy ànd xaatim bi duñ ko bëgg di fësal waaye day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam ju tedd Cheikh Sidil Muxtaar képp koo xam da nga am jafe-jafe néew kattan moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sa sàkkar delluwaat fas gi sax dañuy sàrtante nit ki bu ko takkee di sëy ndax waxtu bu ko takkee nit ki dana am kattan goo xam ne taw a yegg da koy tekki ngir mën a yegg moom fas gi toog ci gën képp moo koy toj fas la goo xam ne daal képp koo xam ne jël nga ko te nga am jafe-jafe néew kattan na nga xam ni tàqali nga ko moom ba faw ci kattanu yàlla dogal ak at yoo mën a am day fasu goo xam ne fas gu yéeme képp koo xam ne dëkk nga Kajoor xam nga ko baax a baax sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar fasu néew kattan takk léegi gis léegi toog ci gën képp moo koy toj